salaamaaleykum Bougane Gueye Dany naa def Dany ginnaaw ba ma jéggaloo suñu borom sax ci temps bi may perdre pour di la tontu wala di wax di la laay biir ndax am na nit niveau boo xam ne bu ca tollee rek bu fa nekkee ba au point ñi gën a yées sax waruñoo perdre seen temps di ko tontu waxuma laa ñi xaw a am tuuti as valeur te bu ñu waxee nit ñi di leen déglu Bougane am nga 2 minutes sa temps am nga alayaas yu merci beaucoup Bougane damay yëgal Sénégal yi d'abord ne lii ma posté fii yaa ko bind Facebook muy wax ju ñaaw wax joo xam ne li ci laxasul li mu ëmb ci bon ci mbonte kenn xamul nu mu toll may waxaat Sénégal yi nag na yow mi ko wax sax natt nga bon ngi nekk ci wax ji ba bi nga ko dugalee tout de suite dangaa dem supprimer ko kon sa wax ji ëpp na lool te bett na ma it gëmu yaakaaroon naa ne tout ce que vous faisiez c'était de la politique et vous étiez sur vos stratégies de politique et type de taa tekki teggi nga wax nangam ak nangam mais lii nga nekk def nii vraiment je pense que vous êtes devenu inconscient vous êtes devenu vraiment fou parce que seul un fou peut bind lii poster ko sur sa page Facebook te muy nekk kuy woote woon na leader nga entrepreneur nga politicien nga te bëgg nga dara ci réew mi waaye nag danga fay fekk ay sénégalais yoo xam dañoo pare dem tey doog a ñëw te ñun dañoo bëri duñ seetaan ay film ak ay série et on a yàgg nañoo dégg la fameuse phrase yi ñuy wax yenn nit yu def yenn erreur yi ñu daan leen tout ce que vous direz pourrait être reconnu retourné contre vous xam nuñ koy waxee noonu maanaam tey nag sa wax jii sa poste sa moo yu diis yi ci ñun ci sénégalais yi ci ki mu jëm ak njabootam dinañ ko utiliser contre vous waaw xëy fii moom ku ñu kuccal la noonu noonu lay demee Bougane bu ma ne laa mooy dinaa ko utiliser contre vous rek di nga xam ne duma desal dara te mooy que ne yow dangay woote woo murit ba ci say propos ni yaa ngi ko tàmbalee moi taalibe Bamba j'aimerais wax ji nii poste bi ñu tekkil ko Serigne Mountakha Bachir na ko Bougane mii kat di woote woo murit saadix ci yoon wi moo bind daat ne yow mii di Serigne Mountakha ak njabootu Serigne Touba gi dalal yéen ñi dalal Ousmane Sonko tey fii ci suufu Touba si Bougane xamal na leen ne yéen a ngi accueillir nit ku bon waaw maanaam wax ji may wax ñii Bougane pour teel jiitu pour nit ñi xanaa kii li mu wax lu mu ci jublu maanaam pour jaxase la ak yoonu murit gi nga bokk ak li ngi leen waxal tey jii que ne ñoom tey jii ci suufu Touba su sell see ñoom dalal nañ koo xam ne si da koy tilimal ba nga xam ne si ki ko dalal di jiitu ci yoon yi moo ko dalalal boppam mu toog ci wetam mu jàpp ay loxoom ñoom ñaar ñu déyante waxtaan maanaam dangaa bëgg a wax nag yoon woowu ñi ko jiite dañoo am tort maanaam ils ont tort waaw Bougane ñun yoruñu télévision waaye def nañ communication maanaam sëñ Mountakha Bachir ñi ko jege nañ ko tekkil wax ji Bougane wax pour jégal ko ne Bougane nee na moom mi ngi leen di accuser ñoom ne dalal na nit ku tilim ci biir suufu Touba bu sell googu nga xam ne Serigne Touba ñu set rek la fa bëgg accueillir nee na leen ñoom kat yaatal nan ku tilim waaw koo xam ne si day suyee suufu Touba su sell si loolu la Bougane wax ki nga xam ne si bu jógee Touba
duñ yem rek ci nuyu ko waxtaan ak moom feddali ko seen fëlëri, mais dañ koy gungeek ay kaamil di ko neexale di ko delloo njukkal, wóolu ko ci diineem, wóolu ko ci xam-xamam, gëm yëg ak taqoom ak alxuraanam, ba tax bu di wàccee ci suufu Tuubaa si kilifa yépp jox ko wormaam. ñu gis ni mu mel ak sëñ Muntaxa, gis ni mu mel ak sëñ Moustapha Saliou, xaw ma sëñ Cheikh kan la ci sax fàtt naa. yow tey Bougane nga sañ a taxaw bis biñ ko dalalee Touba nga taxaw wax waa Touba wax ju bon ji nga leen wax, maanaam ci le fait que ràññeewul nit ku baax ak nit ku bon ku ñu war a danal. Toujours dans la logique de retourner vos propos contre vous, Bougane Gueye Dany. Je pense que il est temps nag Bougane nga ñu éliminer la définitivement ci langue politique, ndax Bougane say toj-toj bëri na, li nga koy wax bëri na, li ngay def ay toj-toj bëri na. li nga gën a soxla en ce moment du ay nit yu lay jay ngay def ay post ñu lay aimer wala ñu lay partager wala ñu nekk ci télévision naan wax nga dëgg. dangaa soxla ku jëm ci say mbokk laaj leen autorisation pour ñu jël la dem internet la. bu ko say mbokk defut ñun sénégalais yi ñu jël la dimbali la te yàlla rek tax ñu interne la ndax sa bopp bi moom ndox nekkatu ci, baaxatul, dof nga, départ nga bu yàgg. Bougane départ nga, duma la ko nëbb. bokk mu ci sénégalais yi nga xam dangaa am xaalis tax ñu lay jaay naan la yaa ngi sa say yëpp sa faculté yëpp. non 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 Bougane yoratoo say faculté mentale yëpp yoratoo ko. lépp lu ñuy qualifier dof ci àdduna, def diagnostic naan kii kat à la fin ñuy joxe résultat dañ ne kii kat dof na, mu ngi ci yow. mu ngi ci yow. nit nag yenn saa yi mu wax bu dugal boppam, waaye na la leer na xawma loo jubluwoon ci poste bi nga commencé ko ak man taalibe Bamba, waaye na la leer na tooñ nga Serigne Touba tey ci tooñ nga xalif général des mourides muy Sëñ Muntaxa, sosal nga leen, tuumaal nga leen, te li nga ci jublu woon du lenn lu du yàq as gor ba far bëgg a yàqal sa bopp ci fi nga bokk. J'espère que ñi duñ def rek naan Bougane saaga na Ousmane Sonko, parce que man li nga gis ni insulte bii nii gisuma ne Ousmane Sonko nga saaga, mais tey jii ña ko dalal ca Touba ca suuf su sell soos ñooñu nga saaga. te bu ma sañoon message bi danañ ko décrypter ku sell gi Sëñ Muntaxa Bachir ba mu xam ne tey jii dangaa boole waa saaga waa Touba ñëpp saaga. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.